Yeah. Mr. U Boy. For the family, what's up? Ba, what's up? Alright? Yow, jewe neti bal len ma ah. Mangi len di balu, delu di siyar nyep. Tari khayi fi ne bachi ibadu. Kori teren bi, comme d'habitude. Amatina nyari pachi li kanje jek fi. Sunyu rew mi, tenyu jawale werak nach. As luf ti nyanga mek leko li warati ji watu nye poko nangu. Ase nyaye paran dele vi nye na ti nyom de am na nyu jambu. Nyom nena nyu khali dalul ndakhit. Rew mi dafa yengu, menak kendo gwane girangu. Atwi rew mi tolu nganan denge yendo pati khana denge jamu. Matar ba sarze ñu bok waxal ci football bi mo suñu job teureun ba ciene te ñongi ni tok wax leen ñu mesure di nañ ko tok li fi xew neexul ken bay ciow lañ ba ci armeli nañu gëm yalla te ñu and ak yar wor mal suñu neewi waji de tal na bayam defna ay kilor na ndayam mis bi takina maskam lan mo xew mbass mi da demam tafu kateri su kadi ci seen xel li ñongi kaas bi ci da fessa tuddi burle mani fokk ñu pass dagal ticket e dagal tike bo setané bu nopi abonel bu cloche bi like bo nopi partager mbaw sœur for the family.